bismillahi rahmaani rahiim ma jóg tabaakati mbër sibtul xadiim ka di mbër ibnu lamin di mbër mooy siidil muxtaaru ma jóg tabaakati mbër sibtul xadiim ka di mbër ibnu lamin di mbër mooy siidil muxtaaru yaa di daray Seyxunal Xadiim Ahmaduna dellooti doon lamina tey siidil muxtaaru yaa boole booti Xadiim boole ak lamin ma di daam yaa ibaara nee leen manaam doy nga nu muxtaaru yaa boole booti Xadiim boole ak lamin ma di daam yaay baara nee leen manaam doy nga nu muxtaaru jugleet ñu sant borom araste sant borom jumaay Tuubaay borom jaam ñi di muxtaaru sa baaya doon waliyu njaambur Kajoor ñépp naw fi nag Bawal ñaa ngi ñëw daa siidil muxtaaru sa baaya doon waliyu njaambur Kajoor ñépp naw fi nag Bawal ñaa ngi ñëw daa siidil muxtaaru yàlla na ñoom ñépp ñëw wuy si la Mbakke baraw musiba yeeg yi fi xew yaay mbër ma muxtaaru kursu bi daw yaa ko raw yaa daw baraw ku caraw topp la rek kay taxaraw nan toppi muxtaaru gawari yaa leen la xawal yaa gënal ku fi gawar Bamba fi gën te moo la feer gañe nga muxtaaru àggal ci yoon wi yaa fi gën wii waxtu yow lañu fitin yaa ay tin yaa fii kunu tin tinul nu muxtaaru tinul nu yàlla borom tinul nu Bamba Xadiim dellu ñu yiir ba ca daam yàggal di muxtaaru sarax nu mbooti saadixiin ngir yor nga booti saalihiin yaa doon kun fa yakoon Ahmadu muxtaaru sarax nu mbooti saadixiin ngir yor nga mbooti saalihiin yaa doon kun fa yakoon Ahmadu muxtaaru ñaan nan ci yàlla Xadiim nga fi addi ñépp yem dundug nooyin nga gaañe yem nga am ko muxtaaru mboole julli di laa di woo foo mën a feete maa la woo góor ak jigéen ñépp la nan wuy ji muxtaaru mboolem julli di laa di woo foo mën a feete maa la woo góor ak jigéen ñépp la nan wuy ji muxtaaru nan wuy si tey joxe hidaay kursi nañ ko boole waay jébbala yaa di jenn waay yow siidil muxtaaru luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan du jaax nan bokk wuy si kii di jaax siidi muxtaaru yaa tax ba lislaam sigire samaam ja it tax nga bure murid yaa leen taxare Cheikh siidil muxtaaru diine ji yaa ko saytuwaat yoonu murid yaa ko xambaat tariixa yi nga boolewaat cey siidil muxtaaru ne bëggatoo dégg ku naab tijaan murid wala mu naab laayeen ñeseen ñëpp a ngi naa Cheikh siidil muxtaaru